salaamaaleykum mbokk yi yéen ñi seetaan seen émission gëm-gëm tey nag ñu am fi kilifa bu mag koo xamante ne du mag nag si âge wala mag la ci xam-xam tey ñu war koo dalal fii nag si Banlieue TV mu am ay leeral yoo xamante ne dina ko leeral askan bi ak ay baaxal leen loo xamante ne lu leen di jariñ lay doon sang bi ñu ngi lay nuyu bu baax. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين بدأت ببسم الله روحي به اهتدت لا كشف أسراري بباطنه انطوت وصليت بالثاني على خير خلقه محمد من ذاق الدلالة والغلط كفاك ربك كم يكفيك واكفة كفاك هاكك ميم كان من ملكي تكرنك في كبد تحكم مشكة كالجلك الكلك كفاك ما بي كفاك الكاب كربته يا كوكبا كاد يحكي كوكب الفلك وصلى الله على سيدنا محمد وآله طاهرين أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حج محمد ما ngi lay delloo ziar bu baax di la nuyu macha allah. bëggoon xam nga wax ñu tuuti si sa jaar-jaar. waaw suñu jaar-jaar nag xam naa lépp duñ ko mën a wax mais dañuy wax lenn ci tënk ko nit ñi mën koo dégg ndax nit ku nekk am na jaar-jaar ndax xam-xam moo nekk loo xam ne balaa nga ko am faaw nga sonn dafa nekk loo xam ne nit mënoo ko am mukk te du sonn te waa ji daa waxoon ne lépp loo xamante ni danga ko bëgg ëllëg nga bëgg si réussir te doo sonn rek jàpp nga doo ko am ndax waykat arab ba dafa waxoon ne aljaddu bil jiddi wal xirmaanu bil kasali fansab tusib an qaribin gaayat al amali gannaaw nag ba ñu feree ba ñu yóbbu ñu si daara ñu jàngi alquraan karim ba wattu ko dem gëstu ji xam-xam tabaarakallahu ilmu yi nga xam ne mooy ilmul kutub mooy li nga xam ne doomu aadama yi war nañ koo xam si wàllu sharia daal di nag gëstu li nga xamante ni mooy xam-xamu baatin xam-xamu lasraar pour xamal ko ñi nga xam ne ak dimbalante ñi nga xam ne ñooy jaamu yàlla yi tabaarakallahu ndax xam-xam dafa nekk loo xam ne lu am valeur la ci doomu aadama lu xaw a doy waar la aussi tamit suñu jaar-jaar nag bari na gannaaw ba suñu at yi commencé di dem dañuy dugg ci àll bi macha allah dem gëstu xam-xam ci mag ñi ci kilifa yi tabaarakallahu suñu gëstu nag dafa sori sa wat na fii Sénégal romb na fii ba tabaarakallahu ba Mauritanie gannaaw nag ba nga xamee ne ñoo ngi gëstu xam-xam su mag mu ñu dem rek lam ñu jox rek incha allah dañ koy doyloo waaye nag duñu doy mukk di dox di wut li nga xamante ne mooy xam-xam ndax jaar-jaar dafa nekk loo xam ne li ci gën a am solo mooy mu nekk jaar-jaar boo xamante ni bu am njëriñ la am avenir parce que nit ku nekk rek am na jaar-jaar mais jaar-jaar bi gën mooy jaar-jaaru xam-xam jaar-jaar boo xam ne coono la ba pare yàlla rek fa ko macha allah kon suñu jaar-jaar macha allah lépp mënuñu ko wax bari na gannaaw nag ba ñu demee wuti xam-xam ba noppi gëstu si mag ñi xam-xamu lasraar xam-xam nuuraani yu ba fees si dell daal di gëstu li nga xamante ne muy xam-xam zulmaan yi teg ko ndax zulmaan yi ak nuuraan yi nit war leen boole ndax laa yastawi asxaabu neer wa asxaabul janna asxaabul jannati humul faa'izuun xam-xamu nuuraan yi te mooy alquraan karim dañu ko gëstu sonn ci lool ci xeetu wutin waaye xam-xamu zulmaan yi nag gannaaw ba ñu ko amee ba nëpp dañ ci toog teg ko parce que nit ki war ngaa xam-xamu zulmaan yi waaye nag bul ko utiliser mukk bu dee xam-xamu nuuraan yi nag moom dañ ko gëstu ci anam bu mucc ayib xam ko comme nit ñi ñu koy xamee tabaarakallahu macha allah te mooy alquran ndax alquran maa faratnaa fil kitaabi min shay'in alquran lépp a ngi ci waaye nag yàlla rek moo peg lépp yàlla kase moo peg xam-xam yëpp ndax walaa yuxiituuna bi shay'in min ilmihi illa bi ma shaa wasaa kursiyuhu samaawaati wal ardi kon xam-xam dafa nekk loo xam ne lu nit war a gëstu la te nit ku nekk nag war nga am jaar-jaar boo xam ne ëllëg foo toog nettali ko tabaarakallahu ñëpp ne iskay alhamdulilah nag gannaaw ba ñu gëstoo nag xam-xam ilmul asraar ci mag ñu baax ñi mag ñu tedd ñi mag ñi nga xam ne yàlla dafa saxal ci seen xol tabaarakallahu xalbun salim mooy seen xol am ixlaas nga xam ne dund leen dul yàlla subhanahu wa taala xam-xam asraar nag mu nekk xam-xam bu doy waar nekk xam-xam
bu doy waar ci dundu doomu aadama su ma see wax du jeex ndax géej la boo xamante ni nit mënu koo jeexal nga géej boo demoon ba si biir géej di tànk ne da ngay jeexal géej gi maanaam da nga koy ngaccal da ngay sonn rek mais du jeex da ngay sonn bàyyi Muhammad mais du jeex mais boo xoolee xam-xam la saar nag noonu la mel ci biir xam-xam yi dafa am ay fànn am na fànn boo xam ne dañ koy tuddee musallas ci xeetu xaatim la musallas am na murabbaa am na musaddas am na muxammas am na musamman am na muashar am na mutassa am na yëpp ay xeetu xam-xam la mais mag ñi xam-xam bi nga xam ne moom lañ naan jëfandikoo te boo xam ne moo gaaw ci fal nit te moo gaaw aussi tamit ci wàllu nopp ndax dafa jàpp pax-paxi jëmmi doomu aadama te mooy musallasul Ghazali Muhammad musallas dafa bëri ay façon am na musallas bi ñuy tuddee musallasul Ghazali am musallas boo xam ne musallasul kunti lañ koy tuddee am na si boo xamante ne musallasul duhoshi am na si boo xam ne musallasul tijaaniya kunti yi ni muy duggee bokkut ak imaamul Ghazali ni muy duggee bokkuñu boo xoolee musallas 9 bunt la bunt yi moo jàpp pax-pax yi nekk ci doomu aadama ñaari pexu bakkan yi pexu gémmiñ ñaari pexu nopp yi ñaari pexu njëkkikaay yi ñaari pexu tabaarakallaahu ñaari pex yi li nga xamante ni mooy ñaari pexu bët moo tax jar na bàyyi xel mag ñi dañoo tënkoon asraar ci xam-xam lañ ko tënkoon ne alquran maa faratnaa fil kitaab min shay'in alquran bàyyiwut lenn bàyyiwut dara léegi nag musallas boobu nag dafa nekk 9 bët mu jàpp li nga xamante ni mooy 9 bën yi nekk ci doomu aadama tabaarakallaahu léegi musallas boobu nag mag ñi dafa am bunt bu nekk maanaam bayt bu nekk dafa am lu ñu ko tuddee boo xoolee 9 bunt yi dafa seetlu ko ci ñeent yi may bëgg a wax am na bunt boo xam ne moom lañu tuddee baytu turaabi yi baytul arsh baytul naari yu baytul maawi yu baytul hawaayi yi baytul xalam baytul xutb baytul lawx nga xam ne doomu aadama mënul dund mukk saa ñeent yi may bëgg wax nit war na koo bàyyi xel nit mënoo dund sans safara nit mënoo dund sans ndox waaye nit mënul dund sans suuf waaye nit mënul dund sans ngelaw parce que li lay xamal nit mënul dund sans ngelaw mooy yow aération bi ngay nooy yaa ngi koy nooy ci ngelaw bi tamay jaww ji suuf si nga xam ne ngay tëdd yàlla nga bind tabaarakallaahu ci suuf si xalaqnaakum min turaabin summa min nutfatin summa min alaqatin tabaarakallaahu nit tamit mënul lekk mukk te li may lekk jógewut safara kon kazaalika bu koy ñeenteel mooy nit ki tamit mënul di lekk di naan te li may naan jógewut si ndox moo tax nit ki pour nga jàpp ko dëgg faaw nga mën a rëdd xaatim boobu ñu tuddee musallas tabaarakallaahu bu ci gën a siiw nag mooy musallasul Ghazali Muhammad am na musallasul kunti yi bu ci nekk nag bokkuñ duggin ala kulli xaal